أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عونك يا معين بك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بكي جلدي بكي تالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغي لين دي نويو دي لين زيارة دي لين بالو حق di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp bu màggale ko di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi di nuyu Sëriñ Moustapha Bousso ni nga xam ne moo woote tey di ko ziyaare bu baax di ko ndokkeel ci bis bi ñaan yàlla sunu boroom mu yàggal ko te wéral ko ba yéene yi mu am ak naal yi mu am yépp ci liggéeyal Sëriñ Tuuba mu defe ko ni mu ko bëggee di ziyaare Sëriñ Mouhamad Mbakke mi mu fekkool moom it di ko ziyaara bu baax di ko jox wàcc waayam soxna maam Awa Mbakke bintu Cheikh Mahamadou Lamine Bara Fadilu moom it noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara bu baax di ziyaare soxna maam Fati Mbakke bintu Cheikh Abdou Latif di nuyu sunu way jur yi nga xam ne it ñoo ne ci jataay bi Baye Modou Gueye noo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Baye Bassirou Sène di leen jaajëfal di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal leen nuyu suñu wëlëree Serigne Youssou Diop moom it di ko ñaanal yàlla bu baax moom defe naa bis bi moom sunu anniversaire lay doon maag moom at mu jot ndax sunu xamante ci béréb bi tam doon nit ku sori ci man nag ndax jikko yi ma seetlu ci moom ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa di ko jaajëfal te di ko ñaanal te sàkk ngeen ñaanalal na ko Sëñ Abdou Lahad noo ngi lay nuyu bu baax dégg nañ kàddu yi ak wax ji loolu borom xol bu set rek moo ko man yàlla na yàlla defal la sëg bëgg barke Sëñ Tuubaa ahlu xasaayid yi sëñ Moustapha Mbay sëñ Maar maa ngi leen di nuyu bu baax yéen it di leen ziyaare loolu rek lañ seetlu ci yéen mooy bëgg sëriñ bi feeñ na ci seeni doxalin ak seeni melo sëñ Modou Mboub yow it maa ngi lay nuyu bu baax mbooleem ku fi nekk rek ak kiy dégg sunu kàddu noo ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu di la ziyaara di la ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di weeru safar di sant sëñ Moustapha Bousso bu baax ndax yiiw ak tiyaaba ak ngëneel lii mu ñu woo di ko ci ñaanal yàlla bu baax nag ndax dana ci am tiyaaba sax ndax ki tegtale lu baax ku la ca roy lum ca am rek nga am ko ca te sëñ Moustapha Bousso dafa dogu ci lii mu nekk am ci yitte am ci farlu te boolewu ko ak ay wanewu wala ay wax moo tax nu it nu am mbégte ak sawarte ci di ko fekk si defe naa sëñ Daaru léegi bi ñuy ñëw rek maa ngi koy tudd sëñ Moustapha di ko waxtaan ak moom dafa am lu may seetlu ci kilifa wax naa ko léegi bi ma sëñ Youssou Diop waxee ne ma téléphone bi soxna maam Awa moo la bëgg a jot ndax daa ñëw wax ak sëñ
Moustapha ba noppi te gisu la ma ne ko déet loolu kay duñ seq kon téléphone ndax ki la gën ci sëñ Tuubaa bu la ko wonee danga koy won ne ko maa ngi sa ron ndax bu yëgutoon ne maa ngi fi duma yëg ne ñëw na waaye lim la wone ne loolu dafay acte bu yéeme. gis nga ab sang ji koy sang rek la war di wane. xam nga kenn tolloowut garaat daraja ak sëñ Tuubaa ba sëñ bi def la ni nga mel, mais tasamuh li ñuy tuddee tolérance maam jikko ju baax daal bu ma ko gisee ci nit damay tàggoog sama sago. soxna maam Awa daal wane nga sa jikkoy bàyyi ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. loolu mooy noblesse. ku baax rek la ñuy séntu ci yow. taalibe yi wàcc nañ de diw mu ne Mbakke bàyyi sa bopp bàyyi say bokk bàyyi sa ndey bàyyi say dëkk yaakaar Sëriñ Tuubaa ku ca bokk di leen meree que nangam lañ lay jàppe mooy da ngaa manqué rek amoo cërub Sëriñ Tuubaa rek lañ lay jàppe bul defee dara lañ lay jàppe ñi am fulla ñëpp dañuy xam ne amoo cërub Sëriñ Tuubaa. kenn tooñu fi tooñ gu toll ni liñ tooñ Sëriñ Tuubaa gopp fopp waaye ñëpp la baal. kon nag Mbakke kontaan naa loolu yàlla na yàlla yàggal la te wéral la. wane nga jikkoy sang wane nga jikko ju baax wane nga si jikkoy maam Cheikh Abdoul Fadal wane nga si jikkoy Baye Cheikh Lamine. jataay bii nag waxtu wu nekk muy benn fan bu teroo ci weeru safar bokki Tiwaawoon yi ci njiital Serigne Moustapha Bousso ak ñi mu ko seqal ñépp kilifa yi ngànk béréb bi ñu tànn bis boo xam ne dañ koy waajale màggal gi te mooy benn fan ci safar. sëriñ bi it ni mu koy defee mooy berndeel ruux yi berndeel jëmm yi ndax jàng alxuraan jàng xasida dikkar def ay taraanga kon wane na ne dafay nekk benn avant première ndax weeru safar bu teroo àdduna support yépp dafa war a yëngu ngir lan dafa am lu xew loo xam ne nag amul ci wenn weer wudul ci weer wii di weeru safar te kenn amalu ko it ku dul kenn di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te mu nekk victoire boo xam ne jullit ñi laa wax ñoo waroon ànd di civilé wu ngir mbégte mi lislaam am indépendance bi mu am ndam lim am grâce à Cheikh Ahmadou Bamba ndax bu weeru safar teroo li ngay jëkk xam mooy weer wi aw diggi la ñu koy wax diggiw gàmmu aw diggi bu dee ca aada démb dee su ci létt dee su ci fasub sëy dee su ci sëy maanaam dañ ko gafal dañoo gaafaloon dee su ci sanc yooyu yëpp dañ ko gaafaloon ci aw diggi fii ne bi sëñ bi ñëwee ba def ci weer wi li muy doon ba am ci li mu am ci màggal gi lay sanc ci màggal gi lay gan gi ñëw ci màggal gi lay nag yan doon bañ ci weer wi yëpp léegi nañ koy xaare weer wi ba mu ñëw nga def te waxtu wu nekk sëñ Tuubaa li ko yàlla di fay saa yu weer wi di teroo maanaam weer yëpp la koy fay fi ne bu muharram mooy li jëkk ci atum jullit saa yu teroo ba muharram di jël siwaat li yàlla lay fayee sëñ Tuubaa waxtu wu ne da koy jubali waaye bu ñëwee ci weeru safar nag bu fekkoon ne weer wu ne junni la koy jox day dajale fukki junni yooyu ak benn ci fukki weer yi ak benn junni multiplier ko la mu doon jox ko ci weeru safar weer yëpp a koy fay weer yëpp a koy seere moo tax bu waxee ne rabaaxiya fi iqdaami xayri wara bada wa fi kulli shahrin zaydu rebxin wa fi safar rabaaxiya sama tonewu sama tuufu sama bénéfice fi iqdaami xayri wara bada sama bénéfice ci liggéeyal gën gi mi def feeñ na wa fi kulli shahrin zaydu rebx te weer wu ñëw yàlla day dolli bénéfice ba wa fi safar fa fi kulli zahri la wax zaydu rebx wa fi kulli shahr zaydu rebx xam nga loolu doyoon na waxtaan rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahri zaydu rebxin wa fi safar
sama bénéfice wu sama tonewu sama amuk pay sama bari mbay feeñ na ci lan laa ko jële fi ixdaami xayril wara ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag lu feeñ la badaa du loo xam ne dañ naan dañ koy denc ëllëg wa fi kulli shahrin weer woo séntu mu ne taafeer nga ne weeru jàmm zaydu rep yàlla dolli bénéfice bi wa fi safar nag weer woo tentu seen ko rek yëgal ne boo ne ca jàkk sa bët yëgal ne dolli ko payu Sëñ Tuubaa nga yokk moo tax ba muy wax ca xasida ak ahadani ba mu koy jeexal dane jihaadiyan qada wa bay xay rabiha sama jihaad jeex na duma takk di dem wa bay ay bu ma doon jaay sama jaay rabiha bénéfice na wali si waaye ku la kalbin nabaxa xaj bu taxaw fee di baw nag keneen na ko tax di baw waaye du man ndax maa ko tiim te mënumaa jot moo tax li des ci àdduna waxtu wu nekk dafay gën a manifesté wu ci Serigne Touba lépp di gën a yëngu jëm ci Serigne Touba loola tax kon bu weer wi ñëwee lan nga ci war a jàngat mooy nafar li Sëñ Touba def ba yàlla fay ko ci melokaan yu rëy yi ba mu jógee di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama même wax ne jëf ji ma ko doon jëfal feeñ na tonewu ga waxul ne benn cause ma tax a jóg dana génn naa sama kër gaawu ci weeru safar ngir liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon liggéeyal yonent bi moo ko taxoon a jóg te li gën a yéeme mooy bu la waxee ne loolu moo ma tax a jóg mooy liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fi ne liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam la ca defoon léppam la ci joxe te yàlla du tooñ ab jaamam te yàlla du sànq jëfi aji rafet rek xanaa xamoo Sëñ Tuubaa boo dee jàngat mbiram boo bëggee am tawhiid dëgg imaan ju dëgg wóolu yàlla gu wér da ngay jàngat mbirum Sëriñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa daaliwuta kenn yàlla la amaloon affaire ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla ak yonent bi yor affaire am moo tax kenn mënta yàq affaire am te amul affaire ak kenn te affaire u kenn du tàbbi ci affaire am moo tax mu ne alxuraan ak addis ñoo may yëkkati alxuraan ak rasulullaay moo may yëkkati te amul ay kenu fi ne bu ne woon asamaan si kaay leen daaneel ko amoo kenu yooyu mab ba mën ko mab sëñ bi neen noonaa mel innal kitaaba wa rasula samadi xar rafaa kulli bi gayri amadi alxuraan ma taw fii rasulullaay tawuma fii aw may kenn mënuma mab innal kitaaba wa rasula samadi xar rafaa kulli bi gayri amadi xam nga looy mab da ngay gis kenaw gis li ko téye moo tax ku mënta mab asamaan mënoo mab mbiram moo tax temps ba man arada an yanquda ma abrahu man day funa yuddana lu yàlla rabb ku ko bëgg a rabbanti xam ne lëjaloo ko woon mu ne génn naa xaraju yow ma sabti te xoolal benn fanub safar ak tàmbaleem ak ñeenti fani safar ak fukki fan ak juróom-ñett ci safar Serigne Touba dafa génne Touba ci Soal muy aw kori ci bay sasin di 1312 di 29 mars 1895 la Serigne Touba génne dëkkam boobu di Touba julli fa kori ga mujj ci moom kere bi mu génnee ci këram googu jëm si ci jàkka ji mag ñi daw song ko ku ne ŋàbbu der bi ñii di xëccoo der bi mu ne bàyyi leen sama der bi bisa ngi ñëw kat dinaa ko lal foo xam ne kenn ci yéen du fa nekk ba mu waree collègue defe naa alxames ajjuma gaaw ba la Serigne Touba dem Mbacke Bari sañ ci Mbacke Bari ngir lan di am lu muy waajal am lu muy xaar aw kori aw diggi aw tabaski aw tamxarit màggal gi mooy digg wi juróomi weer yu manque yi benn yoon la ci Cheikhul Khadim dellusiwaat Touba muy bi muy jaaree nijaayam Serigne Bousso bi te ba mu demee la waxanteeg waa Mbàkke ne leen diggée naa liggéey boo xam ne kër tukki bu sori ci wàccaay woowu laa nekk
ba mu fa jógee ñëwaat Touba ñëwaat Mbacke Bari ci la tombeek bokk yi nañuy bàyyi xel histoire sëñ bi te di ko gën di gëstu te di ko gën di xool te di ko gën di càmbar te gën di ko jàngat la nga cay fekk ci biir ngor fekk ko ci jom fekk ko ci dëggu fekk ko ci fulla fekk ko ci bëgg yàlla fekk ko ci melo yu mat ni mu lay jàngale. bi mu ñëwee Mbacke Bari booba Jolof dañoo jàppoon ne kilifa gii fi ñëw dafa ànd ak ñoñam ñëw fi ngir nangu suuf yi wala yilif ko fekk booba dële na ak boroomam te war naa am béréb bu mu dem ngir nattu boobu wàcc ci kaw mu sañ ci Mbacke Bari yóbbaale fa daaree tërbiya yóbbaale fa daaree alxuraan yóbbaale fa daaree xam-xam ñooñu la tollooloon ba muy dem ndax booba 90 91 bi sëñ Baara ganee jamono uur bu njëkk bi wàcc nañ moo tax mu jël sëñ Mbacke Bousso bàyyi ko Touba na ko war a ñëw Mbacke Bari war a agsi na jaar fi yow maanaam sëñ Mbacke Bousso la sëñ Touba ne toogal Touba bu kenn ñëw te jaarut ci yow waaye sëñ Mbacke nee na bi nit ñi yëgee ne sëñ baa ngi Mbacke Bari dañuy teggi jaaratuñ sax Touba ngir di ko seet mu yóbbaale maam Thierno ngir alxuraan bi xam-xam bi daaray xam-xam yóbbaale sëñ Ndam Abdourahmane Lo daaray tërbiya sëñ Mandou Mbeeg ñoo ñëpp demaale Mbacke Bari sëriñ bi wut fa daara wut fa jàkka wut fa këram di tërbiye mag ñi nit ñi di bàyyi ko fu ne njabootam gépp nekk sëriñ bi sax fa di liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax ma ne dañ koy gëstu boo demee ci Sëñ Abdou Lahad ñun gëstukat yi dafa am téere bu tudd dalilul xaayir fii xaybatil xadimi ilal jazair sëñ Baara ko bind sëñ Baara na ne ajjuma damaa taxaw kenn ci dëkkaale sëriñ bi jigéen ñëw na ma ndax da ngay ànd ak sa baay kon xam nga amoon na wàccaay sëñ Baara na ko fu mu jëm nee na boobu maa ngi juróom-benn at juróom-ñaar wala lu ko gën a néew mbindum boppam ne mu ne ma ndax da ngay ànd ak sa baay ma ne ko fu mu jëm ne mu dumoo yi woon ma ginnaaw waxuma dara nee ma taxaw doon ko jaaxle aw mu lu may ca guddi ga rek ndawi wuuree ñëw fa ngir ab bataaxar ngir jël ci sëriñ bi sëñ Tuubaa ne fa ajjuma xam ngeen ne boo gisee ci jasaa'u shakur al atuf fi jawaabi Abdou Latif bi weeru safar wi teroo rek la suñu borom ne sëriñ bi weer wii ci ngay amee li ngay wut ci nga koy ñàkke li nga bëgg lépp ci weer wi lay am moo gis boo gisee ñeenti fan yi sëñ bi waaj ngir Bamba rabiu safar la waaj ñeenti fan yàkkamti moom dat bi ñëw suñu borom na ko agseegul fukk ak juróom-ñett lay doon moo tax sëñ bi yu mu nit ci sa shakur dane xarajtu yawma sabt rabiu safar ama jayshin min bayti lati banaytuha fi ardi Jolof baadama atani barawata amirin dari lati jara bayni ma jara baynahu min al qadar dane man génn naa fukki fan ak ñeenti fan ci weeru safar ñeenti fan yooyu mooy wàccaayu fekk na mu ganyaa yu ba dëgër ñu ne ko du bis boobu bis ba dil siwaat di gaaw bis ba dil siwaat di fukki fan ak juróom-ñett waaye bis ba ko jiitu ca fukki ak juróom-ñett muy fukki fan yi ak juróom-ñaar ca la bind xasidaam gii mu tudde xasbunallahu wa nihmal wakiil wa xabitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar daan na ca laa aaroo ci yoor yoorub ajjuma ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñëw ci man nga xam ne jëhran amul benn kiiraay bu dox sama digganteeg moom mu ne ma imshi wala taxsha darar ahmadu li ma tax a ñëw tey mooy man ngaa waaj te dem waaye bul ragal benn lor yàlla sengee na la man mii danaa la sàmm mu door ne maa ngi sant kon xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar maa ngi sant yàlla mi ma aar ci bépp lor aar ma ci loru seytaane ak jinne ajjuma jooju sëriñ bi yitte ji mu doon wane yépp mooy am na lu war a xew waaye ba mu jullee gee la toog ci pénc mi mag ñi wër ko booba Mbacke Bari na nga bàyyi xel ne bu ñuy séddale reer waxtu timis la ñuy tàmbali bu ñu tàmbalee ginnaaw timis di séddale reer
sëñ bi daana jóge ci jàkka ji ñëw fekk fajar gi fekk dañu nekk ci séddale bi ndax mbooloo mu bari kon Sëñ Tuubaa mbooloo tax ko woon a jóg bëgg dëkk tax ko woon a jóg bëgg pal tax ko woon a jëkk bëgg mbooloo tax ko woon a jóg ba mu wootee Mbàkke Kajoor la ko mbooloo na dan fa la Cheikh Ibrahima Fall jaayante fa la mag ñi jaayante ba mu ñëwee Daaru Salaam moom la sancal boppam kon am na dëkk sanc Tuubaa kon am na dëkk taalif ay xasaayid ko bind ne téere mbooloo topp ko nga xam ne Touba eggoon nañ ci jamono bopp boo fa bëggee for bant ci kër Sëñ Tuubaa yi mënoo ko am kon bu bëggoon mbooloo mu koy topp ci ginnaaw di ko def amul waaye dane xoola ngorug Sëñ Tuubaa dane li ma tax a dem ci géej gi damaa mel ni ku romb borom parfum xet ga xeeñ ma xet ga gisuma gëtt mooy awma parfum te gisuma bitéelu parfum waaye xet gee ma xeeñ salli xeeñ ma ñëw sama ñoñ ku ne na ma may ma parfum sama jom sama ngor du awma ko ma dem wuti ko dem wuti ko kon awma ko fu ma koy lijjanti taxul ma dem wuti ko moo tax ajjumaam jooju ba muy tàggatoo nga xam ne dafa julli gee ba noppi toog ci buntu kër gi Mbàkke Bari di waar mag ñi di leen delloo suñ borom di leen wax gaa yu baaxee seeni jaar-jaar ba muy eggal la wax ne suñ borom dafay indi yan bopp ku ko mas na jàkk rombut say wóom waaye danaa ne ku dënkul ba àddina bépp di ko seet yan ban yanoon xut bu yàgg ab daaliya te atta nuñ ko moo ko yan raw gaaña da ngëñ di woyi tawatul balaaya sóoratul laawaani lam ci laaya sëñ Tuubaa bi mu delloo ci këram googu ci Mbàkke Bari bokk yi fekk na gaal yi defar nañ yii am na ñuy jaarale fee yépp waaye mi ngi xaar ndaw la demoon Ndar muy Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty bi mu jullee fajar ci kër gi ba nopp fajar yi bis bii ñuy màggal muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yëgal ne fajar gi boo yeewoo yëgal ne bi sëñ Tuubaa jullee ci jàkkaam delluwut ci këram kere bi mu jullee fajar ba noppi di xaar borom daaru mu ñëw bi muy dox ànd ak moom la jot ndigalul tabbi ci kër gi arab nga daal di tudd boromam laa ilaha illallah muhammadun arsalahul ilahu fukki fan ak juróom-ñett yi nii màggal penkook sowu di riir fenn fu nekk di gàggi ko yoo ba mu jullee fajaram googu bésub keroog boobee la laaj du naaru góoram woowu tudd awnullahi ñoo indi fas yu taxawal ko ci digg penc mi wax naa léegi Cheikh Mamadou Bara juróom-ñaari at juróom benn at lu ko gën a néew Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Abdoul Fadal sëriñ bi woo Maam Thierno woo Cheikh Modou Moustapha woo Cheikh Abdoul Fadal waxtaan ak ñoom beroowaat waxtaan woo xam ne dafa dem bay bëgg a génn woowaat Cheikh Abdoul Fadal Cheikh Abdoul Moustapha ngir booba ñëggali karam yi ne ci ñoom ak jàqare ji ne toog jaaxle gi ne ci ñoom mu ne leen damay dellusiwaat sama liggéey bee fa Touba loolu sëñ Cheikh Jorel nee na ma sëñ Cheikh Coro ko wax sëñ Falloo ko wax ma ko bàyyam doon wax nag bi leen sëñ Touba nee sama liggéey ba fa Touba bi mu joxañee sëñ Fallu nee na sama bët nee naa ko tegg ci jumaay Touba ji mu ne ma liggéey bee yéene ma koy defal sama liggéey bee yéene ma koy defal war naaru góoram woowu tudd Awnullahi bokk yi bi sub keroog la daam rañaane bari fajari gaaw ba mahal labraari moo tax sëñ Musaa Ka ne yaa saa'ili an sababi ta'zimi yawma xuruji cheikhina alxadimi min daarihi tudduha bi Mbakke Baari bisni xaalixi baraaya baari yow miy laaj lu sabal màggal gi mbokk yi ñun manifesté wul ñëw ñu di caaxaan li ñuy def ba di ko wootee Sëriñ Tuubaa ci adduna bi dafa am fu mu tege yaa saa'ili yow miy laaj an sababi ta'zimi lan moo waral màggal gi mu ne yow ma xuruji cheikhina alxadimi mooy bis bi Sëriñ Tuubaa génne min daarihi ci këram nga xam ne tudduha des na ko wooye bi Mbakke Baari bis ni xaalixil baraaya baari mooy bis bi Sëriñ Tuubaa génne këram nga ca Mbakke Baari waaye ci ndigalul boroomam nag bis boobu la Sëriñ Tuubaa tàggatoo ak njabootam war naaru góoram sëndëmal fan la jëm wane ginnaaw ci këram nit ñi ne ci jaaxle mu ne maa ngi dem maa ngi ñëw daan na yàlla sama borom bu ma ko dénkoon bantu xat sax du maxe yàlla bu ma ko dénkoon bantu xat du maxe nasaraan bi
ña nga campé jeewal campement la di xaar Cheikh Amadou Bamba ca njiital Leclerc ak en bu yàgg bu metti yoor xoolal Mbakke Bari jaaral yoonu melax dëgmalal fooy jëm wuti jeewal keroog bi yoor bii toll ci digg màggal gi nga xam ne bu ñu tollee ci fukki fan ak juróom-ñett ne addunay riire yoor bii la sëñ Tuubaa jàmmaarloog ñaari noonu kii di nasaraan bi kii di iblis laxnatullah alayhi sëñ Tuubaa nee na sama maaru jéeg fas yi ba mu ne tal iblis laa seen muy xawiku ne kii di ñëw kenn doyuma ci maa koy songal sama bopp sëñ bi ne ma joxar bi ko na ko doxale naa yàlla sama diggante ak yow hasbunallahu wa ni'mal wakiil moo tax boo demee ca inna ibadi laysa laka alayhim sultaan xoolal ni sëñ bi côté xasida gi mu ko tontoo inna ibadi ndax iblis dane suñ borom danaa bewal gaañi féete leen ndeyjoor càmmooñ wër leen wet ku ne mu ne ko waaye sama jàmm ñi dëgg sa baaram jotu leen moo tax bi ko iblis dëkkoo sëñ Tuubaa jël xasida gi inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun jël alif gën a ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yawali ba mu koy jeexale gis nga la mu wax naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali ka fayta ni iblisa anda jeewali booba mi ngi wér di yaa nasiru waaye tur wi mu doon yor mooy inna waliya lazi nazala alkitab wa huwa yatawalla salihin moom la sëñ bi doon wér moo tax mu ne naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali ka fayta ni iblisa inda jeewali boo demee ci aadani mu ne billahi faaraqtu nasara jeewali wa gayrihim qat'an bila tanawuli giñ naa ci yàlla tàggoo na mag nasaraan bi jeewal qat'an ci lu dog bila tanawuli nag mooy te yoruma benn gànnaay bila tanawuli tukki bi li muy yàgg-yàgg guerre bi li muy metti metti xalimaag daa la yor lu ko rax saatu si muy sotti xalimaam la bokk yi bu ñamoon ci yor boobu màggal Tuubaa doy na sëkk Sëriñ Tuubaa sëppiiru ci façon wàcc sànni dërëm ci xur wi quartier gi wër ko li xur wi réy xong coy ki nasaraan seen mbubb ya kër ki yaag seen fexal ya xaftaanam bu weex ba ak melam mu mat ba mu sànni dërëm ba ne allahu akbar day julli yor Cheikh Ibrahima Diop na ko da nga mel ni gaynde guy bëngeer keroog jeewal ba ngay jàm ma kooku muy jàmbaar kooku moo am palmarès bu mat kooku moo mat a bakk moo mat a ñaax moo mat a kañ sharaf daam kooku victoire am doo am loo yëggi xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaron qad xaasa kulayda xarajta fi sabti fi shahri rabi duha bi jay sasin wali jeewal ji te rëy sa radi bi lay sari bi jeewal jiita nga ñëw di gaynde bokk yi nañ taxaw ci diggante boobu Serigne Touba moo waxal boppam ne wa laqitu tilka alwasira fii mawdiin yuqaaluhu jeewali maa dajeeg soldaar ya yoor gaawu ca béréb ba ñuy wax jeewal neew ba bittu hunaalika ma fanaan foofa di julli ci rasulullahi di jàng alquranul karim lu tax mu tudd fanaan tubaab bi dane sëñ tubaab doo yend ordre bi mooy armée bi da lay yóbbu mayu la nga tax fenn ndar nga jëm mu ne saa borom ne day fanaan saa borom ne day fanaan yi ma ci mujj gëstuwaat ndeke Leclerc am na ñenn ci soldat yi demaat Louga del siwaat sëñ bi ne ndigal li mooy fanaan tubaab yi kon joxe na loolu nee na ba ma xaayidul jay si bu ko suñ tubaab tuddee Leclerc la ciy jublu nee na ba ma dëgg ma laatee ma du mooy won ko ginnaaw jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim mu nooy nepp Cheikh Abdou Samatoun Serigne Chouaïb bu déggee naa ci moom mu ne bi takkusaan di jot la tubaab yi fetal Serigne Touba loolu mooy problème bi nag bi muy jàpp takkusaan bi mu nee damay fanaan tisbaar toog na takkusaan jot muy jàpp ñu ne ginnaaw nanguwul kon nañ jëfandikoo ordre bi mooy nañ tiire ci moom ba muy jëlee loxoom ya di masa bopp ba kaala ngay bëgg a wàcc la tolloog seen balee di takk ahlu badr na jëpp ñu ne gàng na nem mu ne law laa xawfun bayna dunya bil axirati la qaataluhum ahlu badrin ayaana bu ma ragalutoon a jënde adduna alaxira kon tubaab yii ahlu badrin faagaagal leen Serigne Moussa Ka kañ ko ne ko masoon naa fanaan jeewal
ba muy dem ci jëy sa Chine ñu woon ko fa mbooleem lay xaloo xew ba dem Touba nee ma ñoon naa wàññi koo foofa waaye kon am ndabam yi ma mbooleeg jaloore Serigne Touba bu ko neexoon dëpp gañe na combat bi nee na naagul Iblis naagul nag joggi naa Iblis jàmmaarloog nasaraan bi Serigne Touba fanaan julli fajar fëgg leen bi kokki xilta wa jiita baxda luga wa fii safinatil barr kat sa safarta sa zadin awnullahi la yor ma nga jëm ila kokki ñëw wàcc na wëggal leen ma fasi nasaraan bi yendu guddi gi sori yàlla siy mësa yi di toqi ndox mu ne ila luga tàmbali nag asma ahlu badrin ne la yàlla saa ngi wàcceem ndox ci sama kaw may dox mel ni ko ënd kenn ahlu badrin darma sëriñ bi ñëw kok ñëw Louga julli tisbaar julli takkusaan tubaab bi programmé na ko boo demee ca kadd ga barrière yu wert yi ko wër ca walla fa la defoon gaal ya dénk ko sëñ Baara Fati Mbóoj ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye julli takkusaan rek jaar ci gaar bi fekk tubaab bi programmé nañ fexe nañ ba mag ñii lang nañ ci saxaar yi ñii dugg nañ ci wago yi ñu fexe ba wago wi sëñ Tuubaa nekk ma nga ca kanam ñu wekk yéen yor déqi dem sëñ Modou Lamine Gueye la dénk bagage yi sëñ Baara Fati Mbóoj dañoo tubaab yi dañoo bëggoon bato saxaar gi buy yegg walis yi bagage yi sëñ bi di ko ngabal boppam waaye bi bato bi kosse saxaar gi bi muy taxaw ci Ndar waxtu timis sëñ Tuubaa bi muy wàcc daa yem sëñ Baara Fati Mbóoj ak sëñ Modou Lamine Gueye ne leen taal ngeen pudru buur de taal ngeen pudru buur de ah ndigal dafa ñëw sëñ Moussa Bousso moo ma jox junni bii ni ma laaj ko addee sëñ Tuubaa kon képp ku fi teew ñëwal nga jox sëñ Gana Messere addee sëñ Tuubaa. jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf sëñ Youssou kon waxtu timis woowu la ku tedd ki ñëw Cheikh Amadou Bamba Ndar bokk yi 38 jours la sëñ Tuubaa def Ndar ba tey mbindum boppam wa makastu fiha baqiyati shahr wa rabia al awal ila yawmayni yawma alxamisi wal jumaa falaa sax ca la des ca weeru diggi wa ndax ñaar fukki fan ci safar la sëñ Tuubaa ñëw Ndar di 12 août di altine moo tax mu ne ma makastu fiha baqiyati shahr ma sax fa la des ca weer wa rabiul awal ak weeru gàmmo wa ila yawmayni ba mu des ñaari fan yawmal xamiisi wal jumaa ba mu des ajjuma ak alxames ñaari fan kon 38 jours la sëñ Tuubaa def Ndar 38 jours yi mu def Ndar laxat aqamta bi Ndar xiinan tazilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi fa Ndar sëñ Tuubaa nee na falaa mabbe fen mabbu fa tabaxub caaxaan saxal fa xulhu wala waxat hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara mabbu naa tabaxub lépp luy neen mabbu naa lépp lu di caaxaan taxawal fa xulhu wala waxat loolu mu saxal nag 38 jours am 38 jours yooyu dafa bari ay xew-xew la xew ca jeewal ca melo dafa xew ca Ndar fa lañ ko boole gaynde demal doo demee ñu ne la jardin des ngi ni toolu buur fa lañ yóbbu woon sëñ Tuubaa fa lañ ko attee la 5 septembre conseil privé bi daje ñu génn seen dogal hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi xul huwa laahu ahad ndokk bi mu boolee jëf ak di ko bind ak di ko wax ndokk alxames la 5 septembre conseil bi daje war a àtte ku tedd ki xaadimu rasul waaw talug bind gi mat naa jaaxle nag waaw mat naa jaaxle tal gi mat naa jaaxle waaw tal gi waaw barke xaadimu rasul talug bind gi hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi xul huwa laahu ahad sëriñ bi
keroog bi conseil privé bi dajee li ngay jëkk xam ne njàmbaaram ak ngoram te bët bu set ñu màggal 5 septembre mooy ba mu ne jaleñ la mu jëkk dina wurub dërëm na allahu akbar 45 minutes jàng baqara jàng al imran mbokk yi julli sëlmal na ku ma woo ci yéen ku ma woo ci yéen mbokk yi amul avocat bi plaider sëñ Tuuba amul ku koy weddil amul ku koy défendre ñu liir rapport bi ne ko da ngay yëngal Kajoor Bawal tegi tuuma ba mu neex mu ne nañu woo ñi ko wax ñu génn yat tëj ko ba faat ko ba exilé ko le 5 septembre bi ñu attee Serigne Touba ci Ndar bu yëggul dem naa Ndar di defaat yeneen recherche daje ak ñoom Ahmadou Fall waaye li gën a yéeme mooy sëñ Touba bi ñu ko attee le 5 dañ ko woon nëbb ba ñu amoon ñu jàpp ne sëñ bi dañ ko faat waaye bi ñu ko attee làq ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mooy def ay recherche ba xam fan lañ denc ci Amadou Bamba Cheikh Ibrahima Fall moo trouvé loolu. foofu la notable Ndar yi ak imam yi dajaloo sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii moo leen jiite Ahmadou Ndiaye maa bii mbokk yi doon murit Ahmadou Ndiaye maa bii ñu dem ci gouverneur wax ak moom ne ko kii dañ ko nangam wax seeni wax ju baax ak ju rafet ba yàggal ñu ne leen da ngeen di signé kenn ku ne wane ne da ngeen di ñaan pour ñu pardonné ko te boo leen noppee mu signé ñu fekk ko fa muy neefi laa ci néegam ba boobu ñu ko sellilem boobu ci Ndar bu jullee na asalaamaaleykum ñu bëgg a wax rek mu kabbar ba julli gi egg mu ne Ahmadou bismillah ana lu mu doon mu ne ko Mbàkke nasaraan bii dañoo xam meloom xam ni mel ku fi ma sa jaar sànq na la ñun ñëpp dajaloo woon nag dem fa moom ngir bëgg rek mu bàyyi la nga dellu ci kër ba kenn ku ne ci noonu joxe fa kàddoom yaxal ñu bëggoon nga yaxal fii mooy signé mu ne ko Ahmadou ana ko nu tooñ nu muy demee ca ka ko tooñ di ko jéggul na ko yoonu géej gii maa ko ñaanoon sa borom daal dina ñu xeet aslëf yëkkati ko ci xasida ak asiiru gi mu tàmbali woon na ko am na ko jàpp sëñ Ahmadou Ndiaye may maa bii mu ne ñokket di dem mu ne ko Ahmadou mu ne gisub taxaw mu ne ko ba may dem ba dil siwaat doo wopp def faat yaay sama seer kii dem garanti ki ngay dénk nangam yow sa bopp ni muy mel yaay sama seere mu nekk Ndar ba mu des ñaari fanam yi alxamesam joojee ñu teg ko ci saxaar war koo yóbbu Ndakaar sumar taxarta jihaaran fi safinatiha tanhu Ndakaaru bi idnil muminil abad Ndakaaru da koo taxaw ndax waago yooyu ko dugal boole ko bagage bi muy agsi Ndakaaru gii jaariwul ci benn béréb dañ ko yóbbu directement mu wuti Kaaba fekk waajal nañ ko néeg boo xam ne fooy taxaw ndaxi ñaw ka fooy wéeru ndaxi ñaw ka chauffage ak tàngoor ak la ca nekk ciy gaz bisub keroog lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu yi naan ko làmbal mu làmb dajul lu may ay gobar ak rab demal ci Irwaaw Nadim xoola bi mu yooree tànkam moom sëriñ bi teg ko ci ñaw ka mu di ràbb delluwul ginnaaw ndax daa jaayante woon li gën a néew ci taw moo ko defee muy rab xàjjal rikilewul waxul fi ma teg sama tànk niitul xoolul dafa bës tànk ba rek mu ne dërëj jàll mu teg ba ca des ñu ne kap mu kabbat keroog nee na ma tusi jot ngir ay tartar moo ne teewul mu yëkkati alxuraan de tanzilu man min ni lahul azkaru maa alladi waqaa fi ndakaaru teewul ma nga kabbar di naafila ma nga jàng baqara al imrana am na fa yaari guddi yoo xam ne lekkul naanul lu may ci leeri boromam moo tax mu ne ida dakartu dalika al amira ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil ma ma fàttali ko fanaan ma fàttali ko joxe ndigal ba fanaan fa sama xel du dem ci lu may jël ay gànnaay jihaad walakin dabba anil ma yi rasulullahi moo ma tere
foofee la fanaan yaari guddi yoo xam ne lekkul naanu lu ma ci leeri boromam te teewul bay tànkam di riixe ña ngay làmbub xolam ba xam lan lañ cay daj waaye sabru wa shukru wa rida sant yàlla muñ te gërëm yàlla rek la daj alxames ajjuma le 19 le 20 le 21 septembre di gaaw lañ exilé daam Cheikh Amadou Bamba ngir génne ko réewam bi ixraaji xut bil xas gaaw la ko tubaab yi exilé fekk na joxe nañ digal nañ taal Mbàkke Bari interdit Touba nañ taal Mbàkke Bari interdit Touba moo indi xusuur yi xallat wal ahlu an yi tafaaraxat li maddahi alladi anhu lmadihu xasiru sama kër yëpp a gent ndax tubaab bi dafa joxe ordre ñu taal Mbàkke Bari bi ñu koy taal maam Cerno sëf la bagage yi ànd ak doomi Serigne Touba yeeg taalibe yeeg njaboot gi sëf lii ci mbaam lii ci loo ñu ne turu taal kër gi boole koog nawet la dugub ji dem ba toll ci war a noppi tool yi ñu sàmm ko jugul gi lépp jeex ñu interdit Touba sëñ Touba bindub lettre Maam Mor Jaara def ca ne fal yakul ayal ma Ibrahima fii Touba in amkana wa ila fi ay makan insha allah njaboot gi buñ mënee dëkk Touba nañ dëkk Touba bu mënta nekk Touba béréb bu soob yàlla baax مدلنا الإسلام والكرماء وبالنجاة لكل زمان يقود بالزاهر والباطل ما أتوا لله في كل زمان قل ختمه فهو كل رغبة من دار خلق كل منامة محمد مثال ولم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي ثبت ربنا لم يرد مثل فمثل لا يرد لو سيادة لو البرايا وألست ولد سوا هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب والإمام ودليل براء البديع من خير الجمال وسنوى القدوس عن خير كمال كالنبي المنى محمد خير الورى مسار إنت سبت سرين توبا كويتي بتاجة بقني ماي مرامم كويتي بتاجة بقني ماي مرامم دبل لي مدة تخليب وبرامم دبل بريوي دبون وكونغو تي أي نونم بدل تي أي مرامم بغسا كمل سيب رفاتي ndamal daaru man Cerno bay se aw balla semodo aw balla baga sa ku mel ni Cheikh Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe Xabaan ak lambu boromam baga barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf barke Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa wala nga daaneel kenn da ngay daanu ba nopp li muy wax ci Serigne Touba ci xolam la koy jële barke Sëriñ Tuubaa nit ki mënut a wane lu mu gëmul Gana Messere boo gisee ñëpp di ko déglu ñëpp bëgg ko li ko waral mooy li muy wane ci Cheikh Ahmadou Bamba day dëgg ci moom te ci xam-xam la lalu baa ñu si joom bi toog nan nit di wane xam-xam ñu ne ko kii wan ak bëgg Sëñ Touba ci lay jaar Sëñ Touba baax ci lay jaar te ñun loolu lañ bëgg a dégg boo ñu waxoon xam-xam yëpp ba mu jeex te dégguñu Sëñ Touba baax dégluwuñ la Gana yàlla guddal sa xam amiin jërëjëf bu ko defee sëñ Moustapha noo ngi lay sant di la gërëm sëñ bi daal xam naa
yëfam yi daal du li tax ma jubloon ko bëgg a nettali mooy ñu xam ne ñun dañoo waroon a takk ay bomb takk ay xare di reyante di rey kuñ seen nga xong wala nga di nangam sëñ bi dindi naqar woowu suñu xol soppil na ko ak mbég ak sant te fi mu jaar ni mu metti ci moom ak jëf yi loolu rek nit ki war na cee xalaat gënug sëñ Tuuba ak jiitoo ak raxuk sëñ Tuuba ak ñàkk moroomam koo xam ne ba ngay dem da nga fay bàyyi ñëpp am nga ak njaboot ñi doon ñu góor ñi nekk ay jigéen nga jël say dëkkaale bàyyi ñëpp ngir yonent bi alayhi salaatu salaam ñàkk say dëkk ñu interdit sa tur fenn bu ko kenn tuddati bu kenn njàngati sam njàng bu kenn dajeeti ngir yow jëmee la foofu nag kenn mosu faa dem dellu siwaat te salitu yuqatu goree di woo wane woo ñàkk ngor ak fulla ba tey ñu mënte ko nettali ci àdduna bi ñëpp di ko gis kooku ku ko am wax dëgg yàlla sëñ bi moom ma ne su ko dafa mbiram dafa kawee kenn wettali ko rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashabuhu fil bahr xiina arju yàlla laa àndal alquranul karim yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbaleel bi mu jógee fii Ndakaaru ba na mu jaaree Conakry ba ñaamee Grand Bassam ba dem ci liggéey bi ba dellu siwaat lépp fenn ñaawut te kat kere mu gën a xat gën a metti la gën a fàttaliku jullit ñi day xii asil ajilan bil bishri mahmadadi ata uqima li diinillahi arkana sama xat-xat yi génne ma ci ba ma taxawal lislaam ay keno liggéey bu rëy yàlla nag du sànk jëfi ab jaam inna allaha la yudihu ajra al muhsinin inna allaha la yudihu ajra man ahsana amala ku jëf lu baax yàlla fay la ba mu jógee ca tukkeem boobee taxul mu toog ci réew mii li sëñ Moustapha doon nett léegi te waa Siin doon ko wax ci jaxaaw ba mu ñëwee ci réew mii juróom-ñaari weer rek la fi def wala juróom-benn 11 novembre la ñëw dem gànnaar te teewul bi mu ñibbisee dañ ko tegaat ay tuuma wax ne day waajal xare nga xam ne jëmmi kërug Daaru Manaanam gii bi mu ñëwee sanc ko fekk ca géej ga la yónnee wax maam Cheikh Anta Gaawaan buum yi mu ko ràbbaloo natteloo woon na ko neel Cerno dama sancal fa ñuy wax guy tàggoo te tudde ko Daarul Manaan bi fi sëñ bi ñëwee daf fi ab diir kër gi lakk bi mu koy yeeslu nag bi muy yeeslu kër gi lal yi doon andi ak bagage yi moom la am koo gis wax ne sëñ Tuubaa day waajal guerre ñu woote ca 3 juin 6 juin 7 juin ñu woote ko Ndar ñëpp daje ñu ne Ahmadou Bamba day waajal xare ca la buur siin loo tax waxal sëñ Tuubaa lu baax waxuma jëbal ko waaye ku ko waxal te sëñ Tuubaa ne li tax ma ram mu buur siin mooy lim ma waxal taa mel ni ñu ne Ahmadou Bamba day waajal xare jënd nay gànnaay buur siin toog ba yàgg rek yàlla dugal dëgg ci dënnam te booba dug jullit mu ne loolu amut maa teg sama manto sama pouvoir yépp ñàkk naa ko bañ a falooti bu fekkee li ñu wax am na mbaaxal na ko danga maa weddi mu ne ko damaa wax dëgg rek jóge fi dem jaxaaw dajale ñépp capitalu Chine bépp ñu ñëw mu ne la damaa waat de kon nag nañu waat dem Daaru Manaan moo tax le 13 juin la ñëw Daaru Manaan mooy bis bi mbaaxaan di songu këru Daaru Manaan mu ñëw kampe fee ca boori gaarasu Dakar bi keroog bi mu nuyoo sëñ bi baatu buur siin bi la sëñ bi bañ a dégg ndax buur gi mu wax ko lim ko seeree lépp mu ne ko loo ma xamal mu ne ko yàlla rek xam ne rek
liñ lay waxal amut nga bëgg ci lan nag Mbàkke defaluma yàlla dara waaye bu ëllëgee nga def ma nit dawkat di toppee ci borom lu mu desal jox ko mu ne ko bis ba nga xam ne mooy yow ma yan fo sadiqina si dixum naa la yëkkati ci kanam wóor yëpp ñu nit day wóor mu ne ko may ma gaw kër gi nag bis boobu am na ku toog ci buntu ba yónnee woolu sëriñ bi sëñ Tuubaa na ko du ma sa moroom keroog la sëñ Daam Abdourahmane loo na ko boo tuddaatee sëñ bi da nga xam doo diw te man du ma diw sa bu sa tànk jéggee fu jëm fii da nga xam du ma diw te doo diw sëñ Daam am lu bëgg a xew ñuy bënn ay sàkketam di dajji ay gaalam mu joxe ndigalu ñu jàng xasida rabbi majsiru atana koo xam ne arma ngi taxaw ngir di la défendre ñuy wax yaa malikal mulki yaa man jàllan xawadin nga naan irham jamiixal wara kon bu delloo gànnaar dem ci yéen ba ñëw ba ñëw njaareem jox ñu ndigal lim daj fii yépp mu ne sant leen ma yàlla ku ma ci sant la yàlla lu ma yàlla fay ëllëg bu nu ëllëgee ñu bokk moo tax màggal gi jar na ñaraasu ba jeex takk bu négee ba màggal gi ñëw fukki fan ak juróom-ñett ñuy door a màggal doon kon sant léewun sëñ bi boromam dañoo war a sant ki ni ci boole sëñ bi ba noppi ba yegg ci fukk ak juróom-ñett nag na ko ndigalul sant la yàlla nag noo ngi ci waaye li ko jiitoog la ko mujj lépp yow la ñuy sant première safar ba 30 safar fukk ak juróom-ñett yi ñu sant la ko yàlla yu njëkk yi daam yu mujj yi daam noonu lañ koy defal moo waral benn bis bi bu teeroo sëñ Moustapha taxawee ci nii sëñ Moustapha Bousso yàlla na yàlla guddal sa fan yow day wonoo nit ñi li nga doon ci sëñ Tuubaa rek ndax yaay mbokkum sëñ bi ci bokk jaay nga lépp jënd ko taalib maam yi la wër yépp loolu seenu melo sëñ Masamba kan néeg sëñ Mbakke kan néeg ñoom ñàpp ay saadix lañ te yaakaar naa bu dee garanti rek am nañuy garanti seen diggante ak ëllëg te sëñ bi nungul na leen ko waaye yitte mag ñooñee nga xool la sëñ Masamba kan ni waxoon ne rafatu himmati saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijal wëcc sul jalal sama yitte jëmee naa ko jittee gaa yu baax ya gaa yu baax yi seen yitte ma jëm yàlla ku yokkut yaa wàññ yaa ngi ciy bay li nga war a bay yaa ngi ciy liggéey li nga war a liggéey kenn ku ne ci noonu nay xool rek la muy jéem te féete fi sëñ bi te la jiitu mooy sax ci bëggam Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na koo xam ne loo yëkkati ko sant muy yëfam la nga koy sant mooy sax ci bëggam te moom dafa garanti boppam léegi laay nuyanteeg waa kër sëñ Maodo bëggee yi fii ñëwee ñu nuyanteel la xam nga bi mu naan sëñ Maodo be dellu leen ca kër yi te dellu ca la ma leen santoon ba may dem ba dellu si tukki bii doo ci dégg mukk ma rubba siggil diggaale sab sëriñ doo ci dégg siggil diggaale sab sëriñ loolu kon xam nga ne pas-pas la ak yitte ju rëy te ba mu jógee ci géej gi bay dem gànnaar xam nga fi la jaar sëñ bi nee na wal ya ma mokkale gànnaar Tiwaawan laa ko soxe kër sëñu rubba walla soxe bal yooyu ci laa mokkale gànnaar kon gis nga yëf yi ni mu leere kon nañ gën a dëgër ci sëñ Tuuba ngeen ko jox suñu lépp bañ cee sikki sàkka bañ cee deng sëñ bi moom gën a gëm gën a bëgg rek gën a jariñu Cheikh Mamadul Muntaqa dal na ko fi yàlla yàggal wane naw yoon de pas-pas bi ne ci moom ak xel wi muy dox jëm ci sëñ bi léppam di sëriñ bi dama jàpp ne bu yàlla si tawee ab nawet ñépp jiwoo bu ñuy góob doo góob jamonoy pësiyëf lañ toll ak dox ci sëñ bi ku yaafus danga ko rëccu nañ balance de suñu bëtëre taal hondeur yi taal yépp sarse ci Cheikh Mountakha fees dell jàngal nañu yoon wi ak fi ñuy jaar ak taalibe ak pas-pas du coow rek
du werante rek nit day fexe ba dëgër bopp ci la mu ne waaye la nga cee dëgër bopp mu wóor na yaa ngi ci dëgg gu wér. sëñ Tuubaa dane ku ma def ni nga ma war a def ni nga war a mel sa yónniwu ci waaw ku ma def ni nga ma war a def ni nga war a mel sa yónniwu ci te kenn du wàcc mu des de li tax nit ñi rokkosu ci sëñ Tuubaa moo leen koy won sëñ Tuubaa da ngay fexe ba sa digganteeg moom nga jéem mu leer te teg ko ci dëgg nag boo composé numéro boo xamuti du sotti da ngay fexe ba li ngay incarné nekk dëgg ci yow ne sa intérieur na sa dëgg sëñ bi leer rek fexe ba ki lay atte moom jërul neexal da ngay fexe ba kuy dóor bàyyi dóor yi li nga nar a wute mbégtam kenn wuti ko moom sëñ bi rek ndax bu gërëmee lépp baax bu gërëmul dara du baax sëñ Tuubaa te kat sëñ bi waxtu wu ne mi ngi ak noonu nii ndaw ñi mel ci daw dëgmal ko bëgg ko dënnum ndaw loo ubbi fekk ca alxuraan fekk ca xasiida fekk ca baax fekk ca jub mën a joxe sa alal ñàkk alal ba noppi mën a joxe la nga yor nekk ci jafe-jafe man koo fàtte ngir sëñ Tuubaa loolu lépp ku ko def ndimbal la ndax sëñ bee la tànnal boppam waaye sëñ Tuubaa nee na yëguma jamono ju xat wala si waay yéen tax yi day ko zaman xaw ma kiris xaw ma jamono ju metti mag ñi kat li leen taxoon a raw mooy dan sëñ Tuubaa rek boole woon ko dara te musunoo wàcc musunoo doyal musunoo dàcci musunoo bëgg mu jeex waxtu wu nekk li sëñ bi bëgg ca la ñuy nekk sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ bi dana ko sama borom ne loo bëgg ma defal la ko mu ne ko luy tax li nga bëgg am loolu la bëgg luy tax yow li nga bëgg am loolu rek la bëgg mooy bu laajee bakkan nag lu mu laaj mën naa ko def luy tax li nga bëgg am loolu laa bëgg Cheikh Issa Diène nee na jëfal naa sëñ Tuubaa li ma ko war a jëfal lépp waaye bu dil si waatoon jamono fekk ma fi danaa ko liggéeyal ba sama yàpp yaram bi tàggoog sama yàpp te ñaata garaat la lamboo ci ay melokaan mbokk mi taxaw fii léegi di tudd sëñ Tafsir boobu si la sëñ Tuubaa da koo garantel na ko yomal xiyaam loo bari la desal mbooyu àjjana ñu bëgg ñoo fàtt ci fii sëñ bi diggewul àjjana doo dem àjjana mbooyi àjjana yi sëñ bi digle ko fii ñu naan bañ a kaa damay dégg sax murit bu koy jéem a wax ñàngal te gëmuñu ko de billaahi gëmuñu ko ay sëñ Tuubaa diggewul àjjana boo diggewul àjjana lum nu dig adduna moom ñaara fi am rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana yowmal xiyaam moom xaw ma lu fa dàq àjjana looy am boobu àjjana loo fay am xaa doo fa nekk ci penc yi wëndeelu kon bu nu ko digul lan la najaa min kasari dunya la wa fil yawmi najaa mucc tey mucc ëllëg léegi ñu bëgg ñoo xalaat loo sëñ Touba di wut ñii di ko wutal ay place yu mu yam ñii di jàpp ne sëñ Touba bëgg koo jàppee li may wax benn waaye démb dana ma noo kana loo xam benn waaye nee na sëñ Touba du yàlla du yonent bi ma ne ko dëgg la du yàlla du yonent waaye du bàyyam de da caa waroon teg sëñ Touba du yàlla du yonent waaye du sama bàyyi te du moroomum sama bàyyi waaw koo ko bëgg a def nag laay toog di la xaar ba xam mooy kan yow ñun daal d'accord nañ du yàlla du yonent bi waaye yow maa ngi seet koo ko bëgg a def rek nag kan xam naa boo ne nit dong des na boo ne dong looy wax def na lu nit mënut defes na ko lu ñu def nit mu dee lim nu dig da koo assuré suñ dang-dang ji suñ dall ji mag mu ko mas a joxu juróom ñu ngi lay joxe million di ko jox say sët ku ko mas a jox kallu pepp ñu ngi bay di la jox ku ko mas a jox sa bopp ñu ngi jur di la jox concurrent bi mënoon na koo yemale ci ku sukk ci moom rek waaye diw jóob diw njaay ñu ne diw sëtub diw njaay diw sëtub sa diw jóoba diw sëtub sëñ diw busoo ñu ne kat nañ ko màggal ndax maamam sàlla la gi continuer sëñ Tuubaa ko fi def ku dul moom ka nga ko séqal fa lay yem na sa bàyyi di ministre te faluñu la seet ba xam ma ne la nañ la fal ci nguuru adduna gi ba noppi ba dàq la ba noppi te fal ba xam sa doom génn naan sama ancien ministre sama bàyyi seet ba xam ma ne nañ la dàq nga génn fii naan ancien ministre sama bàyyi waaye yow boo taxawee ne sëñ Cheikh Ibra Fall sama maam ñu ne est-ce que Cheikh Mandoumbe sama maam ñu ne est-ce que
sëñ Moustapha Mbay mi sëriñam bi Cheikh Sadie Mbay xale ko sëñ Tuubaa wax kay lu ko dàq allahu yulika fi daarayni marghuba ata takuna lal akwani mahbuba jërëjëf na la yàlla defal sa càkkutéef yëpp ba adduna bépp xam ne Sadie ne ko na nga sax ci li ma la digal te sax ci ndigalul yàlla ndax say maqaama gën a yokk kàngam yu mel noonu dajaloo ci adduna bi kenn xamul nu ñu toll nañ bàyyi loolu gëm sëñ Tuubaa te wóolu ko jox ko suñu bopp ku yëf yi doyut nag da ngay démissionné gis naa ci yoon wi ñoo xam ne ku leen jox ñu jël ku leen toogal suuf ñu kontaan ku leen sumbil ma xam ne ñu bëgg waaye ba wax ñu ne yàllaa fi ne yàllaa fi ne te léegi gaa yi jox sëñ bee tax ne leen téye leen ko affaire bi affaire trafic bu ay confiance daf ci am mooy fexe ba nit ki nga won ko ne gawma lii man dund ci moom kum doyut ku la jox addiye bul jël ne ko di baax na yi wóoruma addiye bu la doyut sëñ Moustapha Bousso mi waxoon naa ko mook sëñ Mouhamed kee nga ca kër Bakary nga kër mag yi ñuy jiite ay mbooloo di leen yar di defar aw nit di leen tàggat ba noppi jeex ci Serigne Touba tey doomi soxna di boromi xam-xam jikko ju rafet lañ àndeek ñëpp am na ñooñ koñ mun dëkk ñaari weer xuloog ña fa ne baa ñu wane fekk jubóo di ndax xaalis ak jigéen ak suuf day yàqalu sëriñ koo bëggus ndawam baa mu xam ne da ngaa nopp kennam day génn ci yow ndax daan sëñ bi normal saa yoo déggee sëñ bi normal ñaar yooyu rek koy indi xaalis ak jigéen gaa yi amuñ soxla ci leneen ñàkk normal sëriñ moom xaalis ak jigéen rek day dóor saa yoo ko déggee xaalis sax ñu sa waay normal sëñ bi noo sérieux wut yooyu yëpp jigéen a koy indi nga bàyyee leen ko ba noppi di leen dimbale mooy lii mooy dimbale gi nii sëñ Moustapha Bousso def ànd nii di taxaw kër fii ñëw naa fi ba tàyyi ci kër sëñ Tuubaa gi ci Tiwaawan ba bi ñi mujj defar ci bunt yi saa yu ñëwee ñu santaane ñu laaj ay addiye def ci am na ñooñ ñaata jàkka ak ñaata jumaa lañ jàndal te seen ñaat dërëm du ca dem ba ñuy soññi kenn di ca def am na ñooñ sax dañ koy def procès di laaj di lekk te duñ ko fa indi moo tax am na ñooñ dañuy yàkkam ndigal lu jóg ba laaj te duñ joxe ku ne ci wet da ngay defaral sëñ bi dara lii sëñ Moustapha def moo di defar fekk ndaw lu jàngutoon alxuraan nga jàngal ko alxuraan jàngutoon xasida nga jàngal ko xasida wax naa ne wa ahmadu xadimu man sumaatu muhammadu yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa safihin musibin itaabi seede rek la ab fecckat laa woon de kenn dappuma fekk moo mel moom barki seera fa ah waaw sëñ bi lii waay ku man da ngay def waaye lii moo gën dal ci gone yi di leen ma ne gis nga ku man da ngay fekk ab danseur ku man danse nga xëcc ko def ko muy jàng jaalibut fekk bandi nga defar ko waaye toog di napp nit ñi di leen xupp rek loolu waay sëñ Moussa xam nga lu ma bëgg bokk yi xam nga lu ma bëgg ñu jaayante Modou mbub mi sëñ Moustapha Bousso di sol ci màggal gi nañ ko dajale fi aywa nañ ñëw mbub bi jasineer bi sama jund bi soxna maam Awa ma ko joxoon addiye waaw nañ ma ko dajaleel ne cay jasineer ku man da ngay defar waaye ne fi di xulóog nit ñi ñëwal fii la li jëm ci sëñ nañ ma ko dajaleel addiye dajaleel ma ko nii rek man waaw sëñ Moustapha joxuñu ko kenn nag na ñaw ko solol na ko ci màggal gi ñëw ko sol ko ku tànne da ngay dimbale waa dëgg la bu nu matoon mbaa ñu mënal suñu bopp lu ñuy jébbulu sëñ bi gàddul kenn dara ba noppi ku la jox nga jël di jur di joxe loolu da ñun googu pertement dana ko defal kenn fañ mënul ku nu fa féete lañ soxla waaye bu nu wóoree noo fay yem kay duñ jox kenn dara ma sëñ bi loolu daa wóor encaissé passe gars yi ba noppi na ku bëgg a dem doxal bis bu mënta yóbboo wàcceel nit ñi taxaw ci gaar bi garage bi encaissé ba mu ñëpp yab ba mu fees nga encaissé passe ba noppi naan ku bëgg a dem nag yabal ku bëgg a yab nag demal doxalal sa bopp dellool passe yi nit sëñ bu mënta yóbboo démissionnel te découragé waaye loolu la jox nga jël ba noppi naan nag la fay jariñ yaa koy defal sa bopp kon liy jariñ fi bàyyee na ko tool yi métti yi ak liggéey bi métti beeg lu ñu am joxe ba noppi sëñ bi ngeen bëgg naan duñ assuré woon kenn sëñ bi waxutoon loolu de sëñ Tuubaa waxutoon loolu de sëñ Tuubaa de waxut Cheikh Ibrahima Fall assuré wu ma la waxut sëñ ma Ndumbi assuré waxut Cheikh Issa Diène assuré wu ma la waxut leen loolu de
bëgg ñoo découragé loo ak sa dégg loolu sëñ Moustapha da nga baax wallaay man dama laa jàpp lool sax yàlla xam na si koy sang daa baax nañ ñëw benn waaye day waxtaan naan yowmal xiyaam naaj bi bu tàngee sa ruugi day xet ngay cokkasiku doo am foo taxaw ñu wàcce jant bi ñaq wi ci ngay lab benn waaye di ko xool benn jaago di ko xool ba yàgg mu ne ko yow boobu fooy ne mu ne ko faraay ne mu ne kon ngay jëlul njàngat comme ñoo koy bokk nekk rek ginnaaw ñoo koy bokk ne waaye xoolal kenn lu ñu wax nga gindi kenn nit moo gën àdduna ak li ci biiram nit mën a taxaw ne man ku mënoon a fecc la waaye xam nga ne bari na koo xam ne feccu toog ci du xam waxuma la yaqulu abdullahi waaye saane ilahi mënta dugg ci dënnam nañ ñëw jàmbaar amul kun dimbale moo am jàmbaar amul kun dimbale am billahi bu gars yi dañoo war a def micro central boo xam ne micro trottoir boo xam ne boo ko tëg loolu sëñ bi defal fu la sëñ bi jëlee la ñuy wax da nga dégg ci biir sëñ bi ku la wax bandkat yooyu dàqoona nangam lu ne daam raxas leen ban set ñu ne nojj ci yoon fi ne bi nga toogee nii sa yiw ak sa baax ak sa mëxtu fi ne boo ko wax kenn du ko xam waaye ñu la dàqoona dem képp a fi ne nag yëgal loolu xam naa ñooñ duñ ci sa morom boo ci duggante woon ak ñoom te jot ci ndigal dana xam ne mënoo dem da ko doon defantu rek waaw laahi sëñ bi maanaam ñu la gën a waaye fi tànk gën laa dégg rek ab gala na fi rek maa ñoo xam ne buñ ci duggoon ci jot ci ndigal ba di ko def da nga yëg ne lépp dëgg la su fii moom dafa saf sëñ bi dafa am branchement yoo xam ne saa yu ñëwee rek partagé day am xam nga sëñ bi léegi dafay partagé loo xam ne ñii kii yëpp connecté ñëpp dañuy daal di jot ci yëf yi mu waaw wifi bi dañ ciy daal di jot kenn ku nekk da gis naa gars yi jot nañ sëñ Moussa yooyu jërë ngeen jëf sëñ Maar wetti li ngeen yëf yi bu bis bi bu baax jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay leen sëñ kii Baye Talla Samb mii fi nekkal sëñ Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir nga xam ne moom it fu ñu dajee daf may wax na ma dama laa sopp lool ndax sama doom ji sëñ Youssou ni nga ko jàppee ak ni nga ko defee waaye sëñ Bachir Abdoul Khadir moomu day fay sama ab sëriñ ba noppi di sama xarit te damaa waxoon bu yàgg ci moom lu bari te màggal gi mujj Daaru Muxti sëñ Youssou fekk na ko ñaareel nag la ma yónnee dafay kilifa yi yàlla daf lay boole ñoom relation yoo xam ne am loo xam doo ko sañ waaye damaa wax ne sëñ Bass mat naa gën a ñaanal li mu leeral ren ji ci discours am bii mu def boobu xol yi gindiku nañ waaye am na ñu am gàcce ñi am gàcce mooy ki àdduna taxoon wala politique tax mu ginnaawale kilifaam baa muy jam baaraam njabootu sëñ Touba xam ngeen ne am na ñooñ kersa jàpp na leen loolu gàcce ndax li mu wax ne ñooñ àdduna ñi xaw ma nguur yi ma fi fekk de liñ fiy joxe liñ leen di berndeelu ko daal di ci tegit ne am na ñooñ li ñuy joxe duñ ko jëfandikoo xanaa dañuy war maag sutura rek waaye duñ ko jëfandikoo li fi teeli bi indi doy na sëkk kon loolu bokk yi loolu sëñ Bachir Abdoul Khadir day ko mat a ñaanal ndax biñ ko joxee ndigal lii mu féetewoo ba noppi moom sëñ Bass naf soog na fi saam la boole jël na alalam jël na taam jël nag deram jël nag róom jox ko sëñ Touba barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak kenn mu ne ma sëñ Bass da day topp màggal gi ba màggal gi day ñëw mu fàtte dépasse su kër gi waaw mu fàtte dépasse su kër gi ndax liggéey bi muy liggéey te sëñ Touba jaral ko loolu jërëjëf ndeysaan te nee na loolu gis nga li ko sëñ Touba jaral ci lu mel noonu alalam ab taam lépp lu ne traversé na fi wax ju ne xew na fi waaye jaayut yoon wi te damay wax ne sëñ Bass Abdou Khadir ku ko mën a jam baaraam di ko waxub safaan jarut jéem a wormal kenn ci yoon ndax mooy caatum sëñ Abdou Khadir ku ko mën a jam baaraam moom sëñ Bass koo ne jox ko ko cër noo ko koy joxe maanaam benn sëñ Bass Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir Serigne Touba te dañ koo waajal lii mu yor lu ne la ciy daj fi ne bu xëyee suba li ngay gën a xamee sëñ Bass li ko yàlla defal mooy noppam bii bu xëyee suba toog ci kër sëñ Touba gi koy jàmbat koy laaj koy dimbali koy def lépp mu recevoir leen te du jëppi kenn du tayyi du yokkat
kon ku am général bu mel ni sëñ Bass Abdou Khadre ñaanal ko kañ ko rek a war a am adduna jërul lool te kat bu ko li koy xamee mooy bu dee ñi fi nekkoon jeexal dem nañ ñi fi ne ñi ngi Tuubaa di raam ñi fi nekkoon dem nañ te ñi fi ne ñi ngi Tuubaa di raam kon nag te teewul sëñ ñii doon sëñ Tuubaa di doon sëñ Tuubaa te liy nekk di nekk ancien sëriñ doo ko dégg ndokk maa ko yërëm ndax sëñ bi nangam doo ko dégg nopp du dégg sëñ Tuubaa te samay bokk raw ma samay morom gën ci sëñ Tuubaa laa nekkoon samay morom raw ma ci sëñ Tuubaa laa nekkoon samay bokk gën la nopp du ko dégg bët du ko gis ku ne fi moom bu la say bokk xëyee rawit boo gontee romb leen kon nag dañ waggar njabootu sëriñ Tuubaa gi te jox leen ay cër àdduna jërul ëllëg bànneex jërul gàcce nañ ko bàyyi xel damaa waxoon ne loolu la ab mbakke di ñàkk ba mu des ngor aku fit kon nañ ko bàyyi xel àdduna jërul lii jërul yenn yi waaye sëñ Bass jërëjëf discours bi rafet na mat na dal na wane nga ci sëñ Tuubaa wane goo xam ne yokk na say soppe ubbi na boppi nit ñi ba mu leer nañ te loolu nag loolu rek a war a mën a am ndax sëñ Tuubaa daan dimbalee murid yi màggal gi da leen a jaral lu ne xoolal bi màggal gi jubsee sëq sikki ñoom ñii di bañ màggal gi di am dañu nekk seen groupe yi di wax yàlla na taw mbokk màggal gi ne taw fekk dafa am ay Baay Faal yu dalal sama kër ñu ne màggal gi bu tawee dañuy gën a arrangé ma ne ko ndax mu ne day yombalub raxas Baay Faal yi gis nga loolu xam nga Tuubaa léegi la ndox mi day manqué yàlla si taw man dañ ko def yàlla daaw dañu ko def yàlla si taw ñu far raxas karoy kër gi raxas boole ñu ne léegi taw bi day yombalub raxas ñoom dañoo jàpp ne bu tawee dañu ñëw far raxas bi gën a yomb te buñ traversé woon mbedd yi ngiri bal na bu kenn doon Tuubaa ñu dee ba jeex kon doqi ndox yi dal sa kaw day wàññiw tàngoor rek mënul noo tee dem de duñ dëpp de duñ bàyyi de duñ dàcc de duñ tayyi de duñ découragé de gën a foncé rek kon nag ku la ci xiirtal mi ngi lay gën a defal lu baax sant nañ bu baax maa ngi leen di gërëm sëñ Moustapha jërëjëf yàlla na yàlla yàggal la te wéral la maa ngi sant sama wëlëre wi sëñ Latir Njaay ngeen ma ko ñaanal baax sëñ Moustapha mi ne ma ko wax na ma Latir ku la bëgg la bi ñu yàlla boolee sëñ Latir am na màggal goo xam ne dafa indi mbuusi ndox yi na ma indil ay sachet na ma danga may ñaanal ma di la liggéeyal ci màggal gi ngir sëñ Tuubaa defe naa daaw bi mu mujjee waxuma la mbuusi ndox mais daaw gëléem la ma indil te ren ji jënd na ko ma dane ma léegi bu ma bis ma jiitalee coggalu gëléem ba noppi indi ab camion bu def ay fruits ak ndox man na maa faatu man na ko déet du ma arrangé nag ndax kon ku ma koy defalaat yow kat dégg nga moom koy lu leen laa ciy teg moom doo mën a dem maanaam doo mën a dem loolu yéene la gis nga sëñ Tuubaa boo ci nekkee te caaxaanu da nga xam ne sëñ bi de moo lay fekk ci béréb yoo xam ne sax doo ko doon xalaat moo tax nañ gën a cee jàpp rek te jox ko suñu bopp màggal gi nag màggal gu fi mas a ñëw yàlla ko gi gën a neex te ngeen cee daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa ñi fi teew ñëpp ak ñi amoon yéene teew fi yëpp sëñ bi noo ngi dagaan nga ñaanal taalibe yëpp noo ngi koy yalwaan ginnaaw bi ñu la ñaanalee yàgg ak wér ak mucc ñoo ngi dagaan kenn ku ñett fas ci xolam teewlu saa yu sëñ bi tollee ci ñaan la nga bëgg sëñ Yuusu yow it noo ngi lay sant di fedd li kóllëre gi bu baax di la jaajëfal bu baax yow it ndax nii sa way jur yi mel ci gox bi koo wax mu ne la bëgg naa sëñ Yuusu waaye bëgg naa la ndax ni nga mel ci moom man de rëccuwuma bi ñu yàlla boolee ci wëllëre ci baax gi ma gis ci yow ak bëgg gi sëñ Tuubaa ak dëggu gi xol bu rafet bi xam nga nit bu xolam rafetee rek damay wax toujours day yomb a xam fi ne bu ki ñaan nekkee sa kanam doo takki weer ba mu jub toujours day weng ndax gàññi gi fi ne gisoo màggal gi nii bu ñëwee ba jàll tension yu bari day yéeg ak cardiaque gi ndax da ngay toog ci télé ba yàgg ñu ne tay rek jékki-jékki xasida yi départ rungu bi nga gaññi fekk du la neex bu ko defee gaññi googu moo la yóbbee jafe-jafe am nañ dañoo far gaññi ba déformé wu xam ne mujj far weng nii fekk defe ne dañoo AVC fekk du loolu gaññi yi bari rek la asalaamaaleykum wa rahmatulah